salaamaaleykum yéen xale yi man seen xarit Babacar Ndiaye maay wax ak yéen nekk père éducateur cellule Louga ngir ngeen mën a maandu wala bu ngeen demee ba mënul leen a maandu ngeen xool nan ngeen di def ni ngeen jéem a jëfandikoo li ñuy wax protect wala fagaru ngir moytu ëmb yu teel yi wala yenn jàngoro yi lu mel ne que sida wala IST yi ngir mucc ci loolu nag fexe leen a jëfandikoo li ñuy wax fagaru ak protect ndax moo ñuy aar ndax kat kaaraange rek lañ soxla kon boog jëfandikoo leen protect ak fagaru ndax wóor na sell na te aussi tamit kaaraange kese la protect fagaru suñ kaaraange. ñun ndawum Sénégal ku ci mën a tey sa bopp na nga fagaru. grossesse précoce moytu leen ci ndaw yi la gën a fës kon yow